xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di juge Amadou Dème ñu gën koo xam ci juge Dème ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amalee démb discours à la nation kookee yëkkati na ay kàddu daal di amal akub analyse daal di koy jëmale si li ni mel kii di juge Dème ne am na ci ay points yi nga xam ne daal dina ciy ànd ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye tamit am na ci ay points yoo xam ne àndu ci ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si li ni mel kii di juge Dème ne si lu mu ànd ci discours bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy amal moom mooy que ne kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye léegi daal dinay jëlaat en main diplomatie réewu Sénégal bàyyeetu ko ak loxo ci ki nga xam ne moom la ko tegoon te kookee delloo woon bu baax réewu Sénégal ci ginnaaw jëmale ko ci diplomatie waaye tamit ne ci ñaareelu mbir bi nga xam ne daal dina koy ànd ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëmale ko ci ay réalisation immatérielle am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na fi appel à candidature daal di jël structure bii di OFNAC daal di koy dénk kii di Moustapha Ba te ne li ni mel lu baax la waaye tamit kii di juge Dème daal di wéyal ne ci point yi nga xam ne àndu seeg son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy ci forme discours bi ni mu ko amalee ndax ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nu mu amalee discours à la nation bi mu daan amal ne noonee la ko Abdoulaye Wade amalee woon noonee la ko président Macky Sall di daan amalee te tamit ne moom noonu la ko daal di amalee te moom mooy ñëw daal di wax ay réalisation yoo xam ne Sénégalais yi duñ ci daal di gis dara te ne réalisation yooyee yëpp duñ ci boole réalisation immatérielle waaye tamit kii di juge Dème daal di wéyal ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci discours bu mu daan amal daal dinay wax que ne ñoo ngi daal di wàññi bu baax a baax train de vie de l'État ci réewu Sénégal nee nag si mbir moomee moom d'accordu si tey d'accordu ci suba ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime bu bees bi ba tey ñoo ngi rumandaat di bénéficier wu ci privilège yi nga xam ne état bi moo ngi leen koy jagleel di amal li nga xam ne ñu leen fi jiitu woon dañ koy daal di amal donc ne train de vie de l'État kenn mënta daal di wax que ne ci gouvernement bu bees bi daal di nañ ko fiy wàññi bu baax a baax. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.